bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. man la seen mbokk imaam Ahmadou Mokhtar Kanté di leen nuyu di ñaan képp koo xam ni jot nga ci vidéo bi mu fekk la ci tawfiq ci jàmm yàgg sa njaboot ak say am di jàmm. maa ngi wax ak yéen ci àjjuma bi di le 7 août 2020 fii ci Dakar di dellu si di laay biir sama bopp lu jiitu ma leen ni laay biir ndax fàttali dafa am solo ak tamit xiirtal nit ñi ci taxawaay yi nga xam ni moom la lislaam di xaar ci ñoom dafa am solo. xadis tuddee na ko nasiha, donner le bon conseil ak diinu nasiha. Yonent bi sallam dem na ba wax ne yeddante ci lu baax mooy diina. xam nga loolu waxin la pour wane ni nasiha amee solo. kenn nag jommul ñu nasiha ko, kenn nit warta jomm nasiha say mbokk. na fekk rek mu tegu ci lu baax, ci luy defar, ci dëgg, ci lu wér. su ko defee dañuy fàttali war rek ni Covid 19 bi mi ngi law bu baax ci réew mi, mi ngi yokk sax ci fan yi. loolu warul bett kenn ndax lu mel ni déplacement yi nga xam ni day am ci feet yi, rawatina tabaski bi ñu jóge. loolu xel nangu na nit ñi nu ñuy jaxasoo ci gaar yi, ci oto yi, dem ci gox-goxaat yi, mën na yokk wàllante bi, rawatina li ñuy wax cas communautaire. mooy wàllante boo xam ni sax duñu xam fu muy jóge. wante ala kulli xaal nañu defar rek defaraat taxawaay yi, ndax nit ñi ñooy wàllante virus bi. kon suñu defaree taxawaay yi rek respecté geste barrière yi, sunu borom subhanahu wa taala mën nañu defal tawfiq. ndax xam ngeen ni bëgg a làqoo ndogalu yàlla ak yàlla baax na mi ngi bëgg indil jullit yi jafe-jafe. ndax boo demee ci alquran di nga fekk inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. xam nga xattaa boobu rek firikatu alquran yi dañ lay wax ne kon condition la. borom bi ne duma soppi ni ngeen nekkee fekk yéen soppiwu leen ni ngeen nekkee. kon mën nañ ko dégg ci lu yaatu, waaye li ci am solo fii mooy ni borom bi moo sas boppam ci waxin benn loi di sunnatullah la, benn loi boo xam ne yàlla moo ko sas boppam ci ne ngir ma taxawu leen, soppi ni ngeen nekkee, jëme leen ci lu baax, jëme leen ci jàmm. foog yéen seen bopp ngeen def luy wane ni bëgg ngeen lu baax, loolu bëgg ngeen jàmm. kon loolu mooy li alquran jàngale. kon fatalisme, yàccaaral, yaafus ak tawaakul l'islam jàngalewu ko ci lu mën a doon, rawatina nag ci feebar boo xam ne day law muy mbas. ci tënk loolu wax nañ ko, waxaat ko. boroom xam-xam yépp la nekk ci téere yi la ñu wax, te dëppoo nañ ñoom ñépp ci ne mbas moom li nga xam ne moom la lislaam jàngale ci mbas ci tënk mooy dañ koy daw, dañ koy moytu. kon daf may jaaxal loolu bu fekkee sax li ñuy wax citoyen lambda mooy wax loo xam ne ci lu ko neex la ko teg, wala dafa réer, wala muy toppandoor ñoo xam ni xamul li ñuy wax fu ñu ko jëlee. loolu sax doy na waar, waaye ba tey mën nañ ko gérer. mais bu amee ñoo xam ne dañuy yore kàddu diine te jàng ba pare di wax luy xaw a niru ne nañu def lu ñu neex, feebar bi garaawul wala du ñu dal, wala nañu ñaan feebar bi jóge fi, loolu dina doy. loolu su amee ñu koy wax ci turu diine dina xaw a doy waar. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi jàngale ñaan, dégg nga, ak li ci alquran wax yépp, moom moo ñu wax na ngeen daw fu mbas nekk. ña fa nekk bu nu génn dem wàlli ko ñeneen, ku fa nekkul bu fa dugg, ndax daw mu wàll la ko. fàttali woon nañ tam saxaabatul kiram ca mbas ba ci temps Omar ibn Khattab, ñu ngi koy fàttali waat. dañ doon wax nit ñi daw leen, ngeen tasaaroo, ngeen dem ci àll bi ngir ngeen bañ a wàllante mbas bi, ndax dafa mel ne yeneen matt bi nga xam ni mbas bi moom lay lekk tàkk, moom la mbas bi di amee nu muy mën a tasaaroo. kon loolu koy leer na. su ko defee nag kon li am solo mooy jullit bi dafa war a jëfandikoo jàngale l'islam ni ko boroom xam-xam yi waxee.
kon boo xasee ba xam lii rek ni nga war a def mooy xam ne yow fardu ayn la ci yow jëmm bi nga fexe ba di daw mbas di sori mbas ak képp koo xam ni déggal na la képp koo xam ni seq ngeen waxtaan nga sensibiliser ko ne ko na daw mbas na sori mbas te loolu dafay dëppook tey li ñuy wax geste barrière tur bi amul solo li muy wund moo am solo kon loolu la ñuy xaar ci jullit yi rawatina ñi nga xam ne ñooy rek kàddu diina waaye kon loolu la lislaam santaane jëmm bu nekk def ko ndi ko sa salaam waxee encore kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kon nekk fi naan état bi moo waroon def lii deful lii loolu du lay ci lislaam pour bañ a jëfe li nga xam ne yow mën nga koo jëfe te charte yi daje ci yow nga mën ko maanaam képp koo xam ne charte yi daje na ci yow muy geste barrière yi te yàlla xam ne nekkul lu jafe nga def ko waaye doo layee am na ñu ko deful wala am na ñoo xam ni ay kilifa lañ joxewuñ le bon exemple wala état bi moo deful li mu war a def doo ko layee yow defal li nga war a def te attan ko te mën kaa def loolu foog ñu fàttaliwaat ko mbokk jullit yi koo xam ni nag da ngay xeex ak état wala da nga bëgg état bi ñu jéppi ko xëy na yaa xam lu tax nga bëgg loolu waaye boo koy defit wala di ko wax wala di ko dox jullit yi nga xam ne ñoom dañu bëgg a jëfandikoo jàngale lislaam ñoom dañu xam ne seen taxawaay dépendrul ci état bi def lii wala ñàkk koo def waaye ñoom li ñuy laaj seen bopp mooy li may def est-ce que tolloo na ak li lislaam jàngale wala déet donc indépendamment ak keneen lu mu def même bu dee sax beneen jullit la même bu dee sax état bi la wareef la ci jëmm bu nekk c'est un devoir individuel de respecter les mesures barrières pour mën a bañ a wàll feebar bi kenn bu ku nekk ne dinaa respecter mesures barrières yi incha allahu taala yàlla gis ne kon ñu ngi jéem soppi sunu nekk ngir fatt bunt yi nga xam ni doomu feebar bi fa lay jaar kon boobaa borom subhanahu wa taala mën nañ yaakaar ci moom mu dimbali kon mbokk yi nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax tey jii da ngay gis ne médecins yi nga xam ni ñoo yore réew mi ci wàllu faj yore hôpitaux yi dañuy wax naan kilifa yu bari tey fi nekk ni nga xam ni doomu feebar bi dugg na ci ñoom ci ñu wax ko ñàkk ko wax ci mu feeñ ak mu nëbbu ñu ngi ko jàppee boobu doomu feebar ci dem ci dëj yi levée du corps wala ci enterrement yi ci sëg ya ak yu ni mel kon fu mu nekk nii loolu weddi ko du yomb ndax tey ji kilifa yooyu ñu ci bëri mag lañu ñu ci bëri dañu am yaram wala toog bu yàgg tax na seen yaram fireekuwul am na si ñoo xam ni dañu am yeneen xeetu feebar dañu am hypertension wala diabète wala yeneen feebar sax yoo xam ni mën nga koo yëg mën nga koo ñàkk yëg kon ñu mel noonu buñ leen bëgg lu xew fi mu nekk nii ñu woo leen mel ne Covid nekku fi loolu jaaduwul c'est pas responsable dañ leen war a yërëm jàmmal leen aar leen kon nag tey levée du corps nit ñi fees fa dell enterrement yi nit ñi fees dell ci sëg ya ngénte yi commencé waat na ñun imaam yi xam nañ ci dara takk sëy yi commencé waat na bu ñu waxee commencé waat na mosu fee jóg mais li ñu jublu mooy ñu ngi koy defaat ci anam boo xam ni àndul ak respecter geste barrière ndax nit ñi dañ fay bari ba pare boo fa demee di nga gis ñu bari du ñu sol seen masque wala bu ñu ko solee tuuti dindi ko wala laamisoo bi ak jegante bi langue lay mujj doon waxtaan bi ba pare ñu def ay waxtu toog du ñu respecter distance physique ak yu ni mel ak yu ni mel li may wax ni jarul ma koy détail yéen ñëpp a ngi ci teg seen bët kon nag fi mu nekk nii li mën a wàññi feebar bi di law ci réew mi du leneen lu dul ñu fagaru yéen sa salam waxul ci ay caaxaan te yéen sa salam alquran da koy borom bi daf koo yónni ngir mu nekk ndax yërëm nit ñi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yërëm nit ñi moo tax borom bi yónni Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam lépp lu muy jàngale di ko wax di ko jëfe yërmande la ci ñun kon bu ñu waxee bu leen jegee daw leen mbas kon loolu mooy yërmande ci ñun kon ku bëgg a jàngale leneen war nga seetaat téere yi ki nga xam ne dafa amoon feebaru ngaana yéen sa salam ñëw mu bëgg a jaayanteeg moom ñëw ci mbooloo bi yonent bi tàllal ko loxo ne ko jaayante naa ak yow dellul sa dëkk mu am yeneen nit yoo xam ne dañoo amoon feebar ñëw ba ci jege Madina biñ ko waxee yéen sa salam mu ne wax leen nañ taxeerlu nañ toog foofu ci catu dëkk bi kon kay ku la jàngal lu mel noonu wax na la nga daw mbas nga moytu ko kon nag fi mu nekk nii li ci des mooy rawatina kilifa yi ñu bañ a nangu topp mbooloo yi ci loo xam ni ci réer la tegu
wala ñu naan affaire ay complot wala ñu naan feebar bi garaawul wala yu mel noonu. kon tey ji kilifa yi mën nañu soppi lu bari ci nekkinu nit ñi mooy tey foog nga ñëw yaa mag ci kër gi mënoo ñàkk a ñëw li nga séqanteeg diw ak diw ak diw yooyu tey ji fi mu nekk nii mi ngi lëjal réew mi. kon loolu baax na ci cosaanam waaye bu feebar bi amee ñu war a daw law ni ko ñu war a daw ngeen baal ni ñu war a daw feebar bi dañu war a kon moytu di yóbbu mag ñi ak kilifa diine yi ak imaam yi ak ustaas yi ci mbooloo yi ndax loolu tey niñ ko xamee bunt la boo xam ne doomu feebar bi mi ngi fay jaar. kon nit ñi nañ ko waxtaane dawal yërmande aar mag ñi ak kilifa yi ci lislaam buñ ko deful kilifa yi ñoom seen bopp man li ma leen di ñaan mooy ñu am seen fulla ak seen fayda ku la woo fi mu nekk nii ci loo xam ni mën nga faa ñàkk a dem nga ne ko nga jéggal ma ba ca kanam wala it boo fa demee nga bañ faa yàgg te it boo fa demee nga respecté mesure barrières yi te it boo gisee nit ñi respecté wuñ mesure barrières yi nga fàttali leen ko ba pare teel faa jóg wasalaam.